waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. fi nekk loxaat so maa ngi lay ziyaara waaye itam di nuyu ñi ma bokkal jotaay bi yëpp. fii itam wax dëgg yàlla yaakaar naa ca njaal benn jël la war a waaye nag xel day fàttu. waaye alhamdulilah bi ñu ànd ak sëñ Abo mi nga xamante ni yaakaar naa lii su amee moo tax. ndax itam wax dëgg yàlla yitte yi bari na ba sama xel génnoon ci. waaye moom moo woon ni ma lii daal mënu fay ñàkk. ba mu ma ko waxee itam dama cee sawar loolu def ko mbëgte. sant ko ci loolu itam. dëgg la itam mënoon naa installé fii ay ba mu amul diir te sama xel dem ci donc soo yàlla boole ku mel noonu. dëgg yàlla ñu ngi koy sant bu baax gannaaw yàlla daal lii lépp moom la. sëñ Abo ñu ngi lay ziar bu baax. di ñaan yàlla mu dëgëral sa taxawaay. amiin amiin moom daal bëgg nañ lool. ndax itam nit ñoo lay milliard. te dërëmam duggul fii. dëgg la donc suñ demee ba suñ dërëm dugg fii sant yàlla la. di ñaan yàlla mu doon loo xamante ni lépp rek moom yàlla kese. ndax itam sëñ bi moom léppam yàlla la woon. léppam alxuraan la woon. léppam xasida la woon. waaw ñu ngi sant yàlla bu wér. di nuyu sëñ Assane Sall bi nga xamante ni gannaaw yàlla su ma xamee ak sëñ Abo moom. wax dëgg yàlla rëccu ma ma xamante woon ak sëñ Abo te su ma xamee ak sëñ Abo sëñ Assane. ma ne ko yàlla na barkeel wuy tur bi. amiin amiin. ma ne ko te rafet lañ ci jox. amiin amiin amiin